xeyo gonto goro yetto takko jabar joxo defa te du naw rek makura makura way tukala jox taw ak jom arbi warane fek nga japp ba set tiati alcorane tok djam waye nga dina rek te ya mako fi ron wax fek mo ne ma tap ma meuna beurek nga me yow na la rek ba man la xana wéru koor ken du dina la tay nga teud dina la rek yow nga dekké fuma jëlé fuma jëlé meun nga ma fa yobba topal fa lay wax yi ah fuma luma la fa delo doye ya ma fekkon ma ngi don gënt ma ngi won ci lu neex man dal sama genn bi lima jele ci dekk bi Samba Ndia dal la fek muy xex ak jabar ji xam nga Samba Ndia ci wer koor la tak ñu ngay xatte xex def nañ luñ mën xona alkali imam mënu ci da basé ba tass hmm tass delo nga ma fuma nekkon sey ba tass nga na alhamdullilah waaw lool la yalla def na delo nga ma fuma nekkon wer koor yi bam commencé benn fan nga fi wote réunion meeting yow ak sa jabar lu nek wax ngeen mako xass ngeen ma ba bëgg ba ma rab moy leen takuma tay takuma hëll ci wéru koor ni ñi fañ fugné mo wéru koor mom ñepp wara sey yow ta takuma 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 fasé ma fasé ma rek ñi gune yi sétuñ suñ la bëggé lu nek leen la wax fañu nek basan di nga basan buñ tok ni suñ la bëggé loolu la ñoo nek makura makura waye suñ démé ba sési duñ la déggal makura té yow it nak sé bo yow mom sé bo nga wacc li ngay wax yépp ay lay la rek li ñuy xatte fa dañ ko xatte ci fi fakk jabar la war wax ju bari na li ñuy xatte fa lé dañ ko xatte ci fi sa kër fo jubé wajal tan do ko xatte ndax man ken xatte wu mak sama soxna ci té ñu fi wéru koor wala ñu fi ma fas jom sey kat ngor moy tax mu dem jigen ni fa xam ngor yow gor gi nga xam ngor musu tu am sutura nga xam sutura sey bi wala dem lool na muhammadu legui nit ñi fa ñoy japp seen sey dem sam ko sa taliba wala ñu sam ko sa marché ba ku ñew jël sa wal waaw sutura amatu waaw sutura la waye sey do ko dem sam ci marché wala nga dem sam ko ci dekk bi ku ñew jël walam dama takki nga sutura kon dama takki nga sutura deug la tak nga jom lool buñ waxe rek nga nekk li waré di indi ay sam ci marché ba ak sey ya nga man sax lool taxuma jox ma nga dem sa firim alquran la comme que yow mom ma nga dugg ci bit essal sama ndiap te dem sa firim alquran bu don deug ci yow mo fekk la ngay jang alquran ba ngay wirde da sa bal sa borom way da ko fi nga te di nelaw ciam ni ko xam nga dal yow bu xore dal xam ben jom ndax sa xor na sax ndax xor na mo jox li jënd ndax xor nga jom ba bëgg dé té ala mo na paré tout